ginnaaw bi mu rafetloo jéego yi nga xam ne ay équipe am def nañ ko ngir lépp lu jëm ci wàllum ndox ñu daal di ko yëwanal taalibe yi nga xam ne dañuy dikk ngir fekkee li ñu naan daaka bu Médina Gounass kii di directeur général bu OFOR di Alpha Bayla Gueye nee na nag danañu seqi ay jéego même bu demee ba daaka bi jeex ngir ñu wut ay pexe yoo xam ni dëkk yi nga xam ne dañoo wër Médina Gounass wër daaka itam ñu daal di leen yembalal ndox mi ci at mi yëpp. juróom ñaari forage yi fi nekk yëpp di distribuer ndox ci Médina Gounass mooy ñeenti forage yi ak ci Daaka bi mooy ñeenti forage yëpp daanaka yi ñu seet yëpp non seulement mi ngi fonctionnel waaye def nañ ci au delà réseau Sénélec forage bu nekk dendal nañ ko ak benn groupe électrogène bii dinañ egg fanweer ak juróom ci ay camions yoo xam ni mooy nekk camion citerne ba pare nag ñu jox leen benn autonomie boo xam ne dinañu mën a toog fii diiru fukki fan ak lu topp pour mën a suivre événement bi ba mu jeex prévoir nañu aussi fanweer ak juróom bâche à eau pour mën a aussi accompagner dispositif bi am nañu ñaari programme yoo xam ne ñi ngi koy développé nii te fas yéene nañu su dàkk bi jeexee rek ñu commencé waat tracé extension def extension ba pare def réhabilitation. ñu ne nag forage yi nga xam ne dañoo fare ci foofu nga xam ne la ñuy def daaka bi nag bëgg nañu daal bu demee ba daaka bi romb ñu daal di wut ay pexe ngir amal ay yëngu-yëngu ci wàllum mbay ak càmm foofu le loolu nag dina am jeexital ci wàllum koom.